Superman mooy insaanu kaamil waaw loolu anglais bi laa gën a man français ca nit Superman waaw ca nit da nga ciy boole ca nit waaw ca nit waaw waaw kay ca nit ci foofu am solo léegi ma ne ko demal ca Mawaahibu Naafi' Sëñ Tuubaa mi ngi jàngat melokaani insaanu kaamil demal mushkin li shaakin bishrun li baakin nit insaan kaamil dëgg mooy koo xam ne da ngay doon am Sëñ Muntaxa mën a déglu xale bu ndaw bi ñëw soxla ab dërëm sëñ Mbàkke Madina dafa am kuy ñëw ab xale di ko ñaan ab dërëm mag ñi gëdd ko sëñ bi ne ba leen ko bu leen ko xeebal soxlaam mushkin li shaakin bishrun li baakin bu noppee bigal ko waa ji dikk ne la man day sëñ bi de man damaa njaaloo luy pexe njaaloo lu dara xanaa da kii waaye lu dara kay njaaloo kay yàlla yaatu na Sëñ Tuubaa am naar dab na ko ca njaareem mu jëm ci jàkka ji mu ne ko yaa Cheikh dañ ne ma aw ma bàyyi sëñ bi di ko su bis pencee may sa baay ma ne xoolal tontu bi li muy gaaw bàyyi na xel fiq bu ñu demee ba fiq amatul alaaxira may sa baay kooku bisrun li baakin la maanaam ab sëriñ dëgg ku am problème bu dikkee dalaa war a féete fépp yaakaar naa say Abdu Samad mii benn waaye ñëw na ne ma man xaw ma wàjji de xaw ma turam sax xamatu ko for xaw ma ko de mu ne ma daa leboon ci banque ba ñuy bëgg a siisir kër gi ndeyam dëkk ñaata ca mu ca des yaa na 1 million wax xaw ma 2 millions ba sàngam ci lañ koy nangu kër ga ma ñëw ci sama ne ko nag waa ji de man xawma ko de damaa yaakaar ma yaakaar seeb di samat ne ma baax na ba sàngam dikk seeb di samat defal ñu ab seeg ñu war ko kii mu ne ma nag waa ji su ma fayee ma jël su ma fayit ma féete ak yàlla waaye fi dul xamatuma ko man daaw ba ren diggante wuñ xaw ma fu mu dëkk maa ngi wax ci laaj maanaam léegi Superman du firi lu